ñëw rek parce que yëgat bàyyi ma ñëw nee na madame la ministre de la justice Yacine Fall moom ci boppam moo bëgg ñu ubbiwaat dossier bi ba jaar na fi mu war a jaar léegi nag ñoom ñu ngi xaar et tout te dossier bi d'après bu ñu fàttalikoo mooy bi ñu interviewé Madiambal Diagne bi mu génnee réew mi moom ak Babacar Fall ñoom ñoo ko jëloon mu nekk nag loo xam si ne juróon na coow ba ñu woo leen tey dossier bi dañ ko classé woon sans suite ñu féetale ko côté maintenant ñu ngi demandé waat ñu ouvrir ko. waaw comme que li mu wax nee na ni ngi demandé waat te jotagul te ñëwagul. loolu bàyyi ko mu ñëw. benn affaire rek laa la wax. ah moom journaliste la nee na jot na ay sources sûres. gars yi dañoo xare te xam nga ñun dañu def duwul xare. ñoom fi ñu toll nii ñun dañu dox gis nga suñu moyen. yàlla mooy ñu ubbil rek pour ñuy xalaat. gis nga boo nekkee nit nga fixé ko profil loolu la ñuy wax leadership. da nga xam kii ban profil. profil bii baax na wala baaxul. gis nga mooy Ndour Faye day defar profil am képp ku ànd ak moom laa wax de moom si intérêt personnel boobu defar boppam la nekk. day jaay boppam. ci naka. si comme ça li muy def nii li muy wax nii naam jotagul te nee na yëg na ko. na bàyyi bu mu jot mu génn. dafa leer la ko teg mais foog mu avertir gars yi balaa muy. avertir bi mooy lan. mooy li ma la wax dafa bëgg a defar pour image am ndax am na fu mu bëgg rek. si naka parce que tey si lépp parce que dossier boo xamante ne nii. procureur si boppam arrêté woon na li nga xamante ne ni moom moo di leen poursuivre ñu jékki saay madame le ministre Yacine Fall jóge fee bon d'après ses dires ndax nee na fu leer la ko teg ay sources yu fiable la jóge fee ne nañu yëkkatiwaat dossier boobu en plus dossier boobu si ay interview la woon moom place woon nañu ko fi en garde à vue ba ñu auditionné ko pare ñu bàyyi ko mu ñibbi ban bu fekkee c'est vrai ban intérêt donc la Yacine Fall di am pour ñu yëkkatiwaat bile dossier est-ce que aussi ñu poussé ñuy wax naan dañoo nekk di instrumentaliser la justice si c'est vrai. amul intérêt moo tax Yacine Faye amul intérêt ñun taluñu loolu ñoom ñii li ñu tal ñii li ñu bëgg mooy li ma lay expliquer li ñu bëgg mooy ñoom ñu toppaleen si ñoom li ñu bëgg pour ñu mën a def effet si réew mi léegi nag ñun du leen topp si loolu xam nga ma la ñoom mën nañ génnee seen langue mën nañu wax mën nañu def détourné parce que boo nekkee si benn yoon ba ñëpp xamee la si yoon yow nga bëgg a wax fii tey bëgg ñu orienté ñun dañuy taxaw ni la loolu mënta nekk moom li mu bëgg na xaar ba mu jot ba ñu defal ko Sénégal yi buñ si mënee tegee seen bët lu mu wax laa man lu ma teg sama bët man koy waaye waxam nii wax kese wax nii rek def procureur def na de justice def na di te teguma sama bët du ma si wax parce que xam nga tax wax bala ngay wax da ngay bàyyi bu mu jot nga wax si mais lu ñëwul loo si wax mais Ibrahima yéen surtout contesté yi te du mos a yëkkati ay accusation di ko teg si madame le ministre il faut aussi loolu ngeen xam ce sont des léegi accusations tey ji suñu toogee ñu woo Maimouna Ndour Faye est-ce que kon da ngeen di continuer daam bi dafa fas yéene samp dafa am fu mu jëm ok daam bi dafa am fu mu jëm dafa am fu nga xam ne moom la teg bët dafay samp Ngoné Saliou fu mu toll Ngoné Saliou ni ngi si loxo gars yi rek ñu ngi attee ñëpp dañ koy attee fekkaat dañ ko war a bàyyi dañ koy bàyyi réew mi dama ne la réew mi yow lan nga jaawale ay Ngoné Saliou wala nangam ak nangam réew mi dafay ñun suñu yoon nekku si loolu ñun xam la ñuy compter li nga xam ne Sénégalais yi war nañ si dund lekk génn si loolu dañuy ku fi toog si télé wax lu nga xam ne waroo ko wax wala nga génn def ko justice na def liggéeyam te loolu amuñu si xaaj amuñu si mais Ibrahima xam nga kii Maimouna Ndour Faye li mu def nii génn wax mais souvent Ousmane Sonko def lu ni mel ci lenn loo xam si ne exeegul mais dañ ciy alerté te terewul dañ ciy nekk pourquoi bu Ousmane Sonko alerté ñu nekk ci bu keneen alerté ñu ne non non nañ bàyyi ba mu jot. Ousmane Sonko bokkuñu. Kii journaliste la lay def c'est bien waaw voilà. dafa bëgg dafa commencé jël si profil bi mu nekkoon. dafa commencé changé commencé wane beneen profil bu ñëpp di nga xam ne am lecture politique dañ ko gis. te loolu dana egsi comme ni ma la wax nii daa bëgg nekk politicien bu mag sax. mais ñenn ñi tamit nee nañ dafa tiit moo tax muy wax ni wala yow. jàppee woo ko tiit parce que kii am na lu nga xam ne ñoo ngi ko koy jiiñ ñoo ngi ko koy jiiñ. moo tax mënuñu ko kii. léegi ce qui est bizarre mooy moom sax ñu bëri loolu la ñuy laaj moom Cheikh Bara Ndiaye wax na fi ay wax yu rëy jëmale ci moom mu porter plainte ba léegi dossier boobu noonu kenn waxu ci léegi lu ko jiitu woon ba ñu def ci jugement ba lépp fëti côté ñu war ko ubbi bàyyi fi li nga xam si mooy plainte bi nga xam si ne def nañ ko Cheikh Bara Ndiaye wala boobu kumba am nday ak kumba amul nday day war a am foofu noonu. non dafa jotagul
ah jotagul fekkaan ne jotagul ok affaire yi gars yi ko téye mooy nit li mu téye ak li mu xam li mu jàng moom moo ko mën a wax ñoom li ñu téye heure bu ñu neexee lañ koy sonné génne ok ñun xam nga lan mooy problème gars yu bëri foofu la ñu daanu parce que gars yu bëri dañuy bañ Ousmane Sonko nangul Jomaay opposition bi ñoom nangul nañ Jomaay Ousmane Sonko lañ nangul léegi nag feewu Jomaay sax bu amee Ousmane Sonko lañ koy kii Ousmane Sonko premier ministre waaw gouvernement bi chef de gouvernement bi kii président de la république Diomaye Faye la waay Diomaye Faye nag instant yi li mu bëgg li muy def nii ak gars yi bu doon Ousmane Sonko di wax ci jeex na mais bul fàtte ni ministre de la justice moom Ousmane Sonko moom moo ko yëlif kan Yacine Fall Ousmane Sonko moo ko Ousmane Sonko yilifu ko état la ñu teg ko fa muy doxal comme ni ñëpp di doxal mais Sonko si boobu moo ko wax moo ne kii économiste la man maa ko jël maa ko teg si justice waaw grand théâtre justice bi parce que moom moo nekk ci gouvernement bi mooy premier kii mooy chef de de gouvernement mooy premier ministre boo ko teg ko parce que gouvernement noonu lay doxee institution yi noonu lay demee waaye nag bu mu ko fi tegee justice du Sénégal gi yëpp la ok képp ku nga xam ne dafoo lu dul yoon justice day dal sa kaw boo paree justice bi dafa amaat beneen justice mooy nit ñi xam nga fee nit mooy laa lay doon wax nit comme ça ñun la yow la dina fekk nit ñi ni la yow la ok Ousmane Sonko li tax neexul daaneel mooy nit ñi ñoo nekk yow la ok fekkaa ne ñoom nag seen benn problème am ñoom bugaan noppalu jëna sax féexlu jëna léegi ay Abdou Nguer lay jël teg si plateau bi mu jëloon fi ni abu kii Abou Diallo teg ko fa Abou Diallo commencé wax ay xalaatam si kii mu dàq génne ko bëgg dégg nga Sénégal génn nga gis nga génnam bi mu def moom boo ko waxee lu ko arrangé mu d'accord boo ko wax lu ko arrangé mu jël la teg si télém comme Abdou Nguer instant yi ñu ko def ko ay fëgg Moustapha Diakhaté démb fa la nekk di wax lu ko neex moom mu nga xam ni day jóg di wax lu ko neex moom ñu bàyyi leen si noonu rek mais nangul leen rek parce que yéen tamit am ngeen seeni ay chroniqueurs yoo xam ñoo leen di défendre matin midi soir jamono bi foofu la toll ñaari parti yëpp ku si nekk dafa am say chroniqueur dama ne la loolu laa leen nangul naa leen ko ñoom ñëpp dama ne la ñoom ñëpp nangul naa leen waaye ñoom dañu am problème ak nit ñi ok alors nit ñi mooy problème bi dinañ nit ñi ñëw àndoon ak ñoom lu ñu def nit ñi ñoo ne ñoom Ousmane Sonko lu ñu def bëgg nañu lu ñu bëgg nañu lu ñu xalaat bëgg nañu ñoom lañu bëgg rek ok dinañ ci ñëwaat alors Youssou gis nañu Maïmouna li nga xam si ni moom la wax mu nekk loo xam ne si ni voilà dossier bi mun nañ xaar kon à tout moment que ni mën nañ ubbiwaat waaw d'après Maïmouna Ndour Faye bon ñu ñëpp dégg nañ ñu wax nee na que ni ministre de la justice dafa saisir le procureur pour mu ubbiwaat dossier bi nga xamante ne amoon na ci seen diggante bi ñu leen woowee bi ñu nekkee ci enquête yi contre li nga xamante ne moom moo doon interview bi ñu bëggoon accordé ki nga xamante ne moo di Madiambal Diagne et loolu moom on en a longuement débattu te waxoon nañ leen ni carrément naka nga mën a toppee journaliste ci source boo xam ne da ko am pour exploiter bu mën ko def interview y a rien de mal à ça lan mooy problème bi ba finalement ñu bàyyi woon leen léegi elle veut relancer un dossier boo xamante ne dañ ko tëjoon daanaka bàyyi leen ñu dem toppee wuñ leen dara loolu mooy dafay firndeel lu ñuy wax chaque jour l'instrumentalisation de la justice bi nga xamante ne moom la sax ki nga xamante ne Ousmane Sonko